Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tchindjitelou docteur Seydou Sow. Ah, domi kanel bangok. Dikou kharen lol. Tu vois le consultation ak traitement. Djem ti ay djangoro yu barita yi mali mali lenko. Da fay fat nda yu djangoro yi manam city. Malaka wak. Yaw mindokum city djap ba yak sa yaram. Diko khasan, yaram bi koup. Leg leg mu am ay pitchi ba yge nendok. Bo woke mu natchi. Bo lete sa yaram di tang fo tolu. Docteur Seydou Sow daf koy fat. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam, bou ne boubi wala bou fen. Ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu taw am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu kanel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Malay ni kosumi. Aja, jaga sini. Sila.